adila xol adil sama ala dila ko dox sayna abubakar ne ñet yi la gëna bëgg ci amna motax abubakar baye ni bi dindi ni tudde ak yunus mo gën ci mo le minni lan moko may lolu moy li dindi lepp dox ñu tan mom sallallahu alaihi wasallam tok sawé dila xol del sama ala dila ko dox mo da wax na ñi benn bis sayna abubakar wax na ne tay na rawate ak sayna abubakar ci bëgg ñu tan mom sallallahu alaihi wasallam yunus oote sayna abubakar de lepp lu amul ci alal lu dox ñu tan mom sallallahu alaihi wasallam Seyna Omar indi gëna walam yëneñu bi laat ko mu ne Omar lo baye Omar ne gëna wala alo aw bëgg na nga baye mun Allah wa rasuluhu yalla yëneñu la ko baye Seyna Omar deug deug ma sa waxtu aw bëgg ila wa sa waxtu musuma rawante ak Seyna Abu Bakar lu may yaangi deug mom mo may raw no ta baye waxon ne kama sa'id al maluna waskur imamum Abu Bakr aqa al mu'ala al musaddiq mu ne tuddul yi nga xamne dañu taxo bokku ni Abu Bakar mu nge xamne mo la nga yalla ci mbolum jam ci mbolum bi def yalla mo gëna ko way waye mom mo gëna nek sang ci mbolum ñi def motax kër buñ jëlé di mbugul Bilal té ko lu né ba yëte Muhammad sallallahu alayhi wasallam né ko kay nga gorël Bilal bam ko gorale saabi dañu ko dal né Abu Bakr sayyidina ahtaqa sayyidina Abu Bakr sanga la gorël la sang bi nga xamné mo moy Bilal non la bëgg yëte Muhammad sallallahu alayhi wasallam waye bëgg ko ba paré di ko jox alal ba paré nak jox ko jër ba mo xone astaghfiru ila bara adraktu min ijlali la ghifatan bal haybatan wa siyanatan li jamali muri al mawt fi ibari wa al aysh fi iqbali muri ma bëgg yëruntu sallallahu alayhi wasallam bëggel go xamne munu ko xol lutax mu ne tar gi nek ci mom yalla mure al hayba ci jamalam fi motax mu ma xol li sallallahu alayhi wasallam baye dafa la yëruntu bu wuté gëtal yusuf gëtal yusuf amna jamal waye am hayba bu lu mo taxon jigéen yi buñ ko gisé dañuy xol tar bi bu bëkk ko nopp waye mu sallallahu alayhi wasallam dafa am tar bo xamné dafa def hayba ba boko gisé da ko ragal waye so jaxass ak mom nga ci né jikko mi mo gëna ko ci borom jikko motax ben way xol nako nako deug deug jigéen yi misé dañu son yu taala yusuf di jaawale soppé ba dagg seeni loxo waye yu bu ndik son sen xol ni dagg ndax yag na tar yu sallallahu alayhi wasallam mako bayé ولست ارى مستحسنا غير وجهي فليس جمال خير وجه المتسم باير سيم بنتار لوي جومي رسول الله صلى الله عليه وسلم مومو تيمي تار وول حسن واي اغي ديك دمات وجودا حيبه وجلالا باب سوره النساء بحثت وجمالا كون دك دك يونس صلى الله عليه وسلم مومو تيمي تار مو غنا رافت اي ديك سي بولم مي ديف يالا باي لي بو ليك دتا بي يونس بي باغا فوك ني داي خسير يونس بي باي ديرت وكو دوم هذا المكان يقولوا لا واي وما كان يقول ابن هاشم الخشاره يم نيب باخ نني واي مين نيت محمد صلى الله عليه وسلم ني نه بولم يونتي بو خولي سن توري ام نني اي حرف عين بن ما واو ولا يا ولا الف بو دغ سي ادم بو سي عيسى لو مي تكري موي ني بن بيس ام نني دف دف يالا واي يونتي صلى الله عليه وسلم دا مات موتاخ مو نيكا محمد بو بي لب مات لولا اي ديكو ماتي lolu ay melokalu maté motax baye tegal ñu ko yoli bi ra ajibi yahu yuti bi ra yuli bi ra sababin yuti bi ra ajibi yahu bi ra qalbin fati sa jaaw day ko nit dafa do lo ko dara dara jox tuddu li yeb ben way ñu wonna ñaan yuti bi yuti bu may ko may ay jërim bari bo demé dajé ay mbokom ni aslamu fa inna muhammadan yuti man la yaqaf yaqaf faqa ka li ngi tu ba ki ma gis ni day may may ko xamne lu ñak boye tan muhammad sallallahu alaihi wasallam kon jikko bi bëgg ñu nga xamne sahaba yi loolu ko bëggoon c'est omar waxon nañ ne bu toge ci yunus sallallahu alaihi wasallam ba ngon jot day dem kërëm yebal ben jaamam ne kay nga tok ci yunus bi ndax lepp lu wax su defé suñu ñëw ngox bu ko dara rawlé ci yunus sallallahu alaihi wasallam ngir bëgg bi ko bëgg amuna ben ma yalla bo xamne dafa ñor tok ci yunus sallallahu alaihi wasallam bi joy yunus bi lo joy mu ne ma dama bëgg go xamne xamna ni kër speech fa nga yegg ci ko aljam la man do ko meuna yegg lolou mo wëjëro yëne timi ko deet bu joy al maru ma al hab bu démé kër ak bisbe ci nit ak kum bëgg da nga dégg yobok nek ko lolou la saabi mi lon ci yëne muhammad sallallahu alayhi wasallam waye baaji radhiyallahu anhu bu ñu bëgge wax ñu bëgge yëne muhammad sallallahu alayhi wasallam lolou lu leer la da wax dañ ko burhanu hubbi aw lahu min shafsh man li ma bëgge yëne ci bi mo gëna leer ci jant ko lolou am ko xor rek man na wax bayyi bëgg yëne tan muhammad sallallahu alayhi wasallam lolou day fay ci ay waxam jëwul ku nekk ay wëyum ay tagam bi la tuppum ko yëne muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na rek gaay ñoom hasan ñoom kahab ñoom abdullah ibn rawah ñoom ñu tegg yëne ñoom ñu tegg yëne bi
bayne ñooñu légo lañu tag ay goor waye man bayne duma tag kenn xeyidi madira shibu ma day sona da bi mahmoud xeyna sama way du dara du ngay damay tag yeen lo sallallahu alayhi wasallam suma amé ay doom lu bari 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 xamal ne suñu akul jundi doom sax man yu yeen lo sallallahu alayhi wasallam la fi tuddi wax nañ ni benn jigen bu nekkon ci ansar kéro ci qaswatu qaswatu hulayt yeen yalla mo sallallahu alayhi wasallam dafa ko ci xere jigen bi jëkëram dem bayam dem doomum dem rek mu ko dem ci xere bañ ñëwé yeen yalla mo sallallahu alayhi wasallam ñibsi jigen bi ñu ray bayam ci xere bi ray mbokkom ray doomum ray jëkëram ci bir xere bi ñibsi gaay gis ko ni ki ge bu ñëwé dana dal ci ko yeen yalla mo sallallahu alayhi wasallam mulkus dukus ñu ci rutu bi xol yi rutu bi nek la mo la dal yeen ci man dara gërum mu ngi wallahi fa kulli musibatin baraka jere gannaaw ya nga jundur la xaw ba xol ko ñu bëgg yeen sallallahu alayhi wasallam ñu ray ci gërum ray doomu ray rakam ay deug ray bayam ci ben xere mu ñu xol yeen sallallahu alayhi wasallam mu ne gannaaw ya nga jundur rek ya nga deug la xaw ba ko ñoo fo li ñëlo fo li tollon ci bëgg yeen sallallahu alayhi wasallam abdu abi hubayd ibn dara moore bayam ci xere lu sax moore bayam ba bayam yéfer la bayam bukur yunus ko ñoo fo li tollon gannaaw bukur yunus ak no meunti gi tollu ya ngi deg rek ko bu bu ñewé dañuy dal ci ko do la bay waxon la la lu nay lu mañu sabbu terex na lu la bay wax ku la la terex bi duñ ko fo bok dañuy dal ci ko sa bi tim do lañu ngelaw ci bëgg yeen sallallahu alayhi wasallam xamna sax bëri sa bo xamne kërek bañ waxé ni yunus di genn aduna fa la waxé ni allahumma izhab basari yalla bu mulo ma bu ma xol gannaaw yunus sallallahu alayhi wasallam gannaaw yunus bi dundut man dundu mu xol kërek bay tamit non la meloon di joy ci bëgg yeen sallallahu alayhi wasallam di feñal ay bëggel ci yeen sallallahu alayhi wasallam bo xamne ne alayhi salatu wa salamu bi day dora asdu damu ayni tirakhraqa bayne ma ngi ci dundum ma ngi joy sama bëtt ñu ngi sotte dem ba mak ñu tok muy joy bayne idha nazaru nahwi ukaffifu admi suma gay suma xolé rek ma jël sama musuwa fonk sama rom wi in ghabalu arsatu dami yaangi digi tarakhraqa su gay demé ba ñak ma xor rek ma wacce sama rom yi commencé joy bayne bes gam ne fa khaydun wa itlaqun li tabi'i kilahuma wa dhalika halu rabbihi taharaqa muri joy ak ñak joy mom moy yam ci man suma joye bëgg na yëlutu suma joye bëgg na yëlutu ashab shawq an-nabi mustafa adami fa hal tasila an bin ba'd mu yidami bayle joye na ba magget ay deg ci bëgg yëlutu sallallahu alayhi wasallam ñu ko bayle lo joye ndax da ngay joye ak kër yi ak ngir kër yu rapo wala ndax da ngay joye ngir ay jigeen yu dé muri dédet talal bu ka wa ta bi dami harmin dami wala ad bin musab ziyarami waye ma ngi joye li faqdi karimin ngir ñak ko xamni ku tedda la jawadin bo xamni ku tabera bo xamni ku magara bo xamni fa misl rasulullah lam yahsamit mo baye ku ngi yirut ay deg nit musu wa ku ngi yirut ci bax ku ngi yirut ci tabe ku ngi yirut ci taro ku ngi yirut ci mara joxe ku ngi yirut deug addu da xamne baye neena ma bana qasran wala saqa dahran mu yirut bi deena te gasu teel deena te amut ay mangazin te mom la yalla jox qasay bil ard mu na deena fekk sax yaay deg ni ko mu bu ko mo bi ñu ko joxal ben yewut pour mu tayle ko pour la pour mu joxe dafas ngir ñu jaay deg ñu dedd ñu dedd yaalu motax yeen rasul sallallahu alayhi wasallam baali nak mom moy jëmi tabe moy jëmi tar moy jëmi go xamni ñepp dañ ko wara magal te waxal ko ci bordam bi bu ko la jaare bi shay li mawlidul muqari ay karamatil khair hay fa innu kamul wali kep ko xamni da nga dara ci magal jiddu yeen rasul sallallahu alayhi wasallam xamal la yow dañ ne lim nga bok ci wa badar serigne touba wax na ne kullu man anfaqa fi mawlidil musarrafi malan bi ghayri sarrafin bi qadri dirhami fa innahu kaman hadara yawm hunain wa sabar wa yawm badrin wa nasar khairan wara al mufahhami kep ko xamne da nga del ben dirham mune don ta ala do xamne ala du rew la da dinu ci guddi yeetal mohammed sallallahu alayhi wasallam mel dafa mbini yow ku tewe qaswatu hunain dafa mbini nga tewe qaswatu badr mune bu ken xef dara sun tabale bu ken xef dara fa man yu'azim mawlad al nabati al wada fala yu'azim qada mo xam nak lim koy dundule mu'azzaman mubashara bi sukri aw lahmi mune magal ku magal juddu yeetal mo sallallahu alayhi wasallam doli sax sukar mu doli sax da nga jël ben juddu sukar nga dem
dindul ko ci guddu yeen rasul allah sallam mu ne xamal ne yeenent bi yaangi deg dan la fay ndax yalla mo dox yeenent yalla yeenent moy joxe mo ko baye togon sax di ñaan yeenent ne sallallahu rabbuna khairu muhammada wa ya ala shiri ma waru li ahmad li ahmada yalla yalla fay yeenent lu bax baye dem ci kanam ne man su moy ñaan yeenent sax la koy ñaanal waye mu re xamal ne yeenent abdul khalqi allah turan muhammada ki gën ci mbolam mi def ni mo yalla moy muhammad wa akramum nasr moral gëna sét ci bakkan wa sihran moral gëna tér ci goro wa mahtira mo tax sant yalla mbolam jaam mi def wa ahsanum qulqan moral gëna rabat ci jikko wa qilqan ak ni ko yalla bindé wa mintaqan mo gëna fasa kep kuy tuddu ana ahsanu man taqa bid dal wa akramum qawman haram ñu gëna tér def wa antumum yadda mo gëna tawé wa athharu qalbillah baye mo gëna laap ci mbolam mi def yalla momit rasul allah sallam kon ci am ñu lay doké bu baax ci xewal gi nga xamné momu ñu wax moy magal yeenal mom sallallahu alayhi wasallam bo sétal fi minni leer yunit bi fi minni benen leer bo xamné dañ ko defal ci benen kaas mu tok rek lu tassaru ko bi ci fo dem rek guddi ñi nga magal leer yeenal mom sallallahu alayhi wasallam leer goor nga xamné mom la sidi alaj mal waxon wa inna irallahu nasadana abana min nuri nuril alalami inna alawalim aliya wa shafila asiatun dal'at min abdil nas mure bu yalla bu ñëlé ko bëggé bindé ñu bayé ko ci léro haqqatu muhammadiyya ci lér gogul yalla bindé lér gu nga xamné su nekk doon lér gogu addu dédé ke la barfi ko wax lu al kawnu kullu zulmatu inma ala ruzul haqq fihi ay di kawnu yu la lam lu ko léral haqqatu muhammadiyya ay di mo léral kawnu kon motax ben way ki ñu wax makoro comme ni nga ko xamné atila atiyatu bi ni mu xasse yentale muhammad sallallahu alayhi wasallam waye xass gogu deug da fay yow yenu sallallahu alaihi muhammad moy ful sant ku ngay bëgg xass di wax musammam yoy wax muhammad fekki fatay yugo rasul jigeeni ba yaangi tag yaangi xass yunus sallallahu alaihi wasallam xamal ne yaangi tag di wax julit neku terroriste neku julit wa ñi ngi jinde ay affaire yo xamne ma ñi nga xamne ñu daf ay kirim ci aduna bi neku ay julit ki daf ki reey ak ci ki xamne mo lim reey tan ni ko reey ko moy hitler neku julit lim ay ni beuy yo xamne reey ni ay million nit ñu yëp kën neku ci julit ko li baye waxon l'islam bi diine jambu la l'islam bi diine dimbalante la l'islam bi diine jappalante la l'islam bi diinaay joxati jër la baye nit sax suñu noy nit ci l'islam day talal ay loxom mu ne bu ko talalé rek nga xamni ki yëru dara ni ñu assalamu alaykum nuyu la mëna jall sax ba def al musaha muhanaka dox ak yow wone la man jamarat la indi ta ama islam lu amtu ko l'islam bi diine jamara ku jog ni da ngay xass yeetal momu sallallahu alayhi wasallam deug deug ñu ya manki way yu tibbi kepp ko xamne roy nga benn jikko ci jikko bi rek da nga nek ni ku bax waxuma nak nga roy mbolim jikko bi ko yalla bindé su ko defé da nga nek ko xamne ko wala kon ñaan yalla may ñu ñu xam yeetal momu sallallahu alayhi wasallam way ñu top ko ñu ko bëgg ñu ko magal ndax ko magal taxé lu la wax ku mu bëgg rek taxé ku mu bañ nak do taxé ku bañ ñu yeetal momu sallallahu alayhi wasallam do taxé kon ñu yalla yalla may ñu bëgg yeetal momu sallallahu alayhi wasallam barki mo la shawra sallallahu alayhi mi nga xamne mo ñu feñal deug deug mbotu yeenent bi su do do mom deug deug yeenent yalla mom sallallahu alayhi wasallam dana rafet lo xamne ngi koy magal kon mo deppel ya ngi deug magal yeenent mom sallallahu alayhi wasallam do lu ci alquran lu ko jere ci sunu lu ko jere kon yalla yalla do lu ci barke mo la cheikh ramou sallallahu alayhi wasallam alhamdulillah wa la aqulha alhamdulillah min dinillahi wa salaamu alaykum.